waa kër borom ndaam way la leen ma sang bi Ahmadu Gaydel moo fi roy jikkoy nabi yaay Mustafa di baayu Mustafa yaram bi yow senen gel Mustafa askanu ndaam seen fàggu def mooy alxuraan yaa sàmmu tay doona yu tedd ya fi woon alali Seex Bamba ni nga mën a mel dongab sëriñ bu mag bi ni nga mës a mel alali Seex Bamba ni nga mën a mel dongab sëriñ bu mag bi semel alhamdulillah ba yàlla gur defee ñu xam la fi yow surtout kay la mardu bi waa kër borom ndaam mooy leleen ma sang bi defar ay muxsinaat ba nga ci toolu borom bi am gàncax gu naat yow rahmatan lil alamin mooy sa jëfina réew meeg bitim réew ñëpp a naw la sa daxina jëfal borom Tuuba ci lii ngeen di way doy nga nu weeru waay borom na mat nga waay am taalu be ca ngay nawe kum mën a doon te sa baatin moo ni
naasi xaadimoo